أخلوتها بين إخوان هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين يلا موني سيدنا الإمام عليه الصلاة والسلام سبروم موي كيغا خامني مولاي دغرل سي ndimbalu bopam waye du ci yam mom ci ndimbalam donc day wut ñu la sotlé moy day tan ci way gëm ño xamantene ño lay sotlé pour mission yi mëna antu ñoñu lay wax allazina sadaqu ma ahadullah alayhi ñi nga xamne matal nañu pacte bi ñu signé won ak seen borom ndaysan bay Ablaye Sylla da di wax ci kitabul usul ne ñoñu walahu rijalun ilahiyuna yukhimuna da'watahu wa yansurunahu mu ne ñi yalla di wax fofu moy ñi nga xamne ñeel na Seydina Limaamu yalla Seydina Limaamu la boole ak ñooñu muy ay góor yalla yoo xamante ne yalla dong moo leen ñor lan lañ fiy def mu ne yuxiimuna da'watahu dañuy taxaw temm ngir woote bi jëm ca kanam wa yansurunahu di dimbali Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam si woote bi góor yooyu nag bàyyi laay da si am ñu bëri
waaw ñii ak njabootam lañu ñii ay saxaabaam lañu góor gu si mel ni Thierno Mbaye Sylla si ñooñu la bokk Jibril Gueye si ñooñu la bokk Tafsir Ndikke Waliyullahi si ñooñu la bokk Maam Labda Saw si ñooñu la bokk Bamar Gueye si ñooñu la bokk ñeneen ak ñeneen si ñooñu la ñu bokk ñooñu ñooy góori Seydina Limaamu Laay waaye nag am na ñoo xamante ne ak njabootu boppam lañu mooy ñaar tawatina ñaan ñu jóge seenu ñaan bàyyi ak tey kumando ninjon para sambo ninjon dajamo limam jon kana musula ay kumando ninjon para sambo ninjon dajamo limam jon kana musula dina bokk wala bokk ay waay loolu neex na de si góor yooyu la bokk de wallahi ala sa déggal Baye Modou ajibna fi khalifatina ajaibo walakin zulzal ajibna fi khalifatina kirami kooku mooy kan ajaibo walakin zulzal dégg waruyatuha قريب في الزمان وحتى الآن يا أخ الكرام kooku mooy kan dinaa ma jot moo tax Baye Modou mu def ko xool ba si yàgg ne man daal yéemu naa Seydina ma jot lu tax mu ne ajaayi boobu mu ne maam jot loo xool si moom ay kéemtaan waaye nag mu màgg la fa borom bi subhanahu wa taala kon bokk na si góor yooyu waaw kon naa ma doon bokk na si góor yooyu tey nag moom laa bëggoon Seydina Mandione moomu ñu waxtaanee ko waaye jàngat si moom benn mbir muy xifzul lisaan sàmm sa làmmiñ di wax wax ju baax soo mun da wax ju baax nga noppi ak toppe Seydina Mandione laa bëggoon ñu waxtaanee tey balaa boobu ma nuyoo di nuyu sama maam Mamadou Cissé. waaw jar na nuyu. waaw borom Dakar. xam nga dama am lu ma faral di wax. ndeysaan. am na ñoo xamante ne buñ lay déglu. pour sagal la. ndeysaan billahi ndeysaan. ah. ndeysaan. déedéet Rasulullah. ndeysaan. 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 yeewoo sa kër. nga daw. li ngay daw si diir. ndeysaan. ñun ñii ñëpp. ndeysaan. wallahi ndeysaan. ndeysaan. ñooñu bu ñu toogee déglu ñu pour xam-xam dañuy toog pour sagal la. kon loolu ak ràññee dafa baax. kon maam ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax laay bëgg di nuyu tonton Baye Diaga mooy taawu mère bi di teg nuyoo famille bi yëpp si moom di nuyu yaay yi di nuyu sœurs yi ak frères yi di wax ne li ñu sumba nii yàlla nañu si yàlla may ndam incha allahu rabbi di jëmale ko sa kanam parce que Baye yaa ngi di ziar gaa yu baax yi Jibi Mali Sow Boubacar Pérez ñu ngi lay ziar waaye mu ngi waaw. ak sama waay yi ma àndal ndeysaan. Serigne Ba. sëñ Ba. kon ndeysaan. maa ngi bokkoo si turu borom bi subhanahu wa taala ndeysaan. waaye tamit di gërëm sët yi di gërëm sët yi bu baax ndax lii initiative bu rafet la initiative bu rafet la di jiital nag sunu grande sœur Fatou Mbaye su ma tegee nuyoo bi sunu rek teg na waaw day yegg. mention spéciale yàlla na ko yàlla fayal di góor ñi Modou laa fi di sànq kon maa ngi jël góor yi tamit di ko teg si loxo moom yaay yëpp maa ngi leen nuyu laay wax kon maa ngi bokkoo si tur borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moo bind mbindeef yëpp si mbindeef yooyu mu daan na si ay ndaw ndeysaan. si ndaw yooyu mu seet ñu Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam sallallahu def alayhi ko wa muy sallam. gën si yonent def ko muy gën ci mbindeef
mu yónni ko démb jox ko lu ñuy wax sariatul islamiya aywa waay diine l'islam bu mat sëkk mu soob yàlla mu indiwaat ko si sow bi pour deuxième mission jox ko la nuurul hidaaya muy leeruk njub ndeysaan fële ay texte la woon waaye fii nag Baye alayhi salaam ak njub la wax di defar gaay yi di defar gaay yi xoolal imam Zahir moo résumé li fi Baye lay fekkoon am na nu mu ko waxee fa woy ba danoo réeroon yàlla booba dungam samba yantuur yaa bu jaaxle lu ñaan buur yaa la mi moom tay jëma lu ne fam bi néegam yaa la di ray kase di dëpp di sampana yëngi woon ay xamba dafay yàlla jox la mboot Baye alayhi salaam mi nga xam ne moom la mag ñi xool ba seppali ko nekk salim naa ko yaa imam Allah salim naa ko yaa sayyidil anbiyaa kon Baye laa yow sangam yeneen di ñu ngi lay nuyu Maadulaay imaamul awliyaa yi kooku mooy kan mu ne mooy Seydina Limam mi yor njub bi jiite képp kuy am garab fa borom bi subhanahu nuurul sariixati fil masri kooku lay borom bi subhanahu wa taala joxoon leeru sariya fële nuurul hidaayati fil mahribi joxaat ko leeru njub fii aynu rahmati xarwaaw Seydina Limam mooy aynu rahma aynu rahma mu ne bëttukaayu yërmande bi fii yërmande di bëttee Seydina Limam mooy bën na boobu aynu rahmati xarwaaw ruux yi ku si bëgg am yërmande il faut nga dem si Seydina Limam laay mu rootal la kandul xaq fi haari ngor mu ne kooku mooy kan mu ne kooku mooy kanzul xafiyu mooy trésor bi yàlla nëbboon fii si ngor fii sët ba ñu nekk kanzul kunu ay waay yaa ma sabdi way bay dotil sam ñawet du fel loo ma may mu doy ma fel ñaram sa bi salaatan wa salaam ala sayyidina ya baya yinan zabu la ilaha illa allah ya la takawka dul khulul ya ma sabdi way maam si trésor la waaye moom it trésor la. wallaay Alassane bal sax mooy kanzul kunuuz. trésor yi mooy sëñ Ablaye mooy trésor. kanzul kunuuzi. kanzul kunuuzi. kanzul kunuuzi. déglu kii moo mën a way mu nekk yaa ma tax di way. ay Ablaye Sow yaa ma tax di way. maam ay dotil mu doy. sab nawet du fer. loo ma may mu doy ma fer. moom lañ war a jàppale déglul. am na lu nga waxee sa way ba nekk. Jolo tabor ni xamul sama fekkewul sama ni xamul sama fekkewul sama loolu mooy ci yow yaa di gën
Mandione Baye Mandione moo am ngëneel moo doylu moo muñ moo di gor am nga xam-xam am wilaaya mooy wér salaam la ilaha illallah la ilaha déggul Baye Mandione moo am ngëneel moo doylu dinaa si ñëw waaw moo muñ moo di gor waaw am na xam-xam waaw am diraaya may ñu rëy boole dëgg xam nga bokk na si ay karaamay Seydina Mandione mooy bien tossa sin mi jirin nabi biidil fil musalaaya loolu kañ la woon ne wayaa jaban وذاك يوم عيد ففوز بين في رون الإمام وخير روضته رياض للجنان ويا بشرى لمن زار إمام وروضته رياض للجنان ويا aywa foofu neex na xale yi am na ku cëmu Seydina Mandione di teg si mbaggam yi wala ku cëmu nekk si mbaggum Seydina aywa Mandione waaw moom la ñuy introduire mu ne picc moomu lan moo di événement bi aywa Baye Modou Mboum ne la loolu kañ la xewoon mu ne la bi ami Qassasin la xewoon aywa hijri nabi bi iidil fitri mu ne dafa amoon Seydina Mandione daa topp Seydina Isa topp ba defal ko dara Seydina Isa war kaa jox kado aywa kado bi mooy lan mooy événement booba aywa mu ne si atum 1300 Qassasin 1369 te lésir laa wax aywa tombeeg 1949 si année yi ndeysaan mu ne premier julli Seydina Mandione daa am picc mu daal di ñëw picc mi bi mu ñëwee si année booba Baye Modou mu bëgg laa wax bés bi ban bés la woon korite googa mu ne la bésub altine la woon mooy wa yaa ajaban wa zaakal yawmu iidun mu ne la bés boobu ab fête la woon fan la xewe mu ne duxal isnayni fii rawdil imaami mu ne yooru lundi si rawdu Seydina Limaamu Laay foofu la événement bi xewe woon ñu ne ka waa rawda boobu ban martaba la am si borom bi subhanahu wa taala mu ne rawda boobu martaba bi mu am si Seydina Limaamu Laay wala martaba bi mu am si borom bi subhanahu wa taala martaba bi mu am si amaakinil muxtalifa yi nekk si dunia bi moo di Baye Laye salaam wa rawdatuhu jardin wam boobu riyaadun lil jinaan ويا بشرى لمن زار إمامي وروضته رياض للجنان وروضته رياض للجنان ويا بشرى لمن زار إمامي وروضته رياض للجنان xam nga mu ne la rawda boobu place boobu xam nga daan na wax ne démb moom Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam waaye Modou Mboum dafa feddali bind boobu parce que xadis bu wér la mu ne place boobu martaba bi mu am si place yi si des si addina bi mooy foofu rawdatun min riyaadil janna la aywa jardin la si jardin aljana yi pàkk boobu ñuy dem muy gàmm la mu ne wa yaa busra liman zaara al imam mu ne bégte ñeel na ki nga xam ne ziyaare na Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam
déglu ñaari busra yi la waxoon busra lana ma'shar al-islami la anna lana min al-kiramati kunna akramal umami lépp lu yàlla di jox li si meilleur yëpp da ngaa tànnal Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam lu meilleur yëpp lépp lu meilleur Baye Laye la Baye Laye mooy meilleur doomam Seydina Isa kuy doom Seydina Isa wala nee na appartement Baye maa def fi yàlla bind maa def place ba moo gën lépp luy place kuréelam moo gën bépp buy kuréel wa xisbuhu kaana xisballaahi yaa ajaban laajin adan jannatal firdawsi bin ni'am moo tax ku ñuy yéene safara wala nga solo kon place boobu dër na si dëru àjjana yi léegi nag mu lay présenté Seydina Limaamu ne la kan mooy Seydina Limaamu moom tey ban martaba la am comme tey wax nga place bi ban martaba la am léegi Seydina Limaamu ñi fekk ñi ban martaba la am mu ne kooku mooy imaamullahi imaamillahi mu ne kooku mooy njiitam yàlla bi habiballahi rasul kooku mooy soppeem yàlla bi dina wax yàlla bi ilaahil ardi dil majdil qiyaama bu benn yàlla ku moom aras du yàlla ku gën a màgg du yàlla mu ne Seydina Limaamu mooy dawal yàlla mooy soppeem yàlla moo ma yàlla subhanahu wa taala jiital ci kanam déglu Baye Ablaye Sylla nee na la abdun imaamun ya umul xalqa kulluhum fii mawqifil xasbi laa fiihi xilaafaat nee na Baye alayhi salaatu salaam ak jaam la boo xamante ne yàllaa ko jiital kaña moo tax njiit yi fii lay yem de imaam kii mooy imaamu jàkka ji fii lay yem de waaye yow maa fi am benn imaam a fay am waaw Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne la kañ la Baye Laay di nekk ab imaam mu ne la fii mawqifil xasbi bés bi yàlla di fangal jaam ñi dajale leen si benn place kenn lay jiitu muy Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam laa fii di xilaafaat nee na bis boobu kenn du wuute kenn amul absent de diw ñaan absent ñëpp dinañ teew Seydina Limaamu nekk ca kanam ñi nga xam ne woon si Muhammadu Rasulullah der bu weex bi di nga gis si der bu weex bi ñi nga xam ne si Mahdiul Muntaza si der bu ñuul bi di nga xool si der bu ñuul bi kon martaba boobu la Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam ñu ne ko waaw bàyyi ko dugub li ngay wax doy na léegi lan nga bëgg a wax mu ne ataana mu'jizatun fi salati min al mawla bi xayri iltiham bàyyi ko dugub la xew mu ne ataana dikkal nañu mu'jizatun ak mu'jizatun fi salati boobu fekk ñu ngi julli من المولى بغير التهام بغير ازدحام بغير التهام mu ne waa kañ la xew mu ne boobu ñu ngi si biir julli am mu'jizaat xew fa mu ne nag mu'jizaat bi mu feeñee بغير ازدحام amul rek loo moo tax laay leer woon nañ ni gisam mu'jizaat kenn buusewul fi nga taxaw waaye ay bu doon jamono ji daa ñu fi lañ gis ay pii bi tas appel gis ay photo yi génn si baax bi tas appel ñu ne mag ñi bi mu'jizaat bi ñëwee ñoom ñëpp teg lañu defoon kon ñoom laa ilaaha illallaah amal na leen kër yi wallahi wala sa déglu ataana mu'jizaatun fi salaati minal mawlaa bi ghayri waaw bàyyi mu dugg mu'jizaat bi lan la mu ne lahu tayrun demal غريب في الطيور لبين البر والبحر انتهاء waaw mu'jizaat bi lan la mu ne ab picc la lahu tayrun ab picc la mu ne gharibun fi tuyuri nee na picc mu raar la boo ko doon xool si picc yi nee na picc moom gharibun la dafa raar parce que ñoom ñu ngi ko doon doog a gis mu ne nag la baynal barri wal bahri boo doon xool si joor gi doo ko fi gis boo doon xool si géej gi tamit doo fi gis picc mu mel noonu la baynal barri wal bahri imtihaan demal ba sa catu géej demal ba sa catu àddina fa mu yem nee na doo gis picc mu mel noonu lahu tayrun gharibun fi tuyur la baynal barri wal bahri انتهاء waaw bàyyi mooy bu picc mi nu mu mel mu ne bayaa dul jismi طير كالخرير طويل الفم كالكرك لسان mu ne bayaadul jismi la picc moom picc mu weex la mu ne tayrun kal xariiri
nee na picc bi ndeysaan dum xëy dafa liis sey liis la def xayrun kal xariiri tawilul nee na fekk ba dafa guddoon moom picc boobu jànkuur kii di saam yi nee na daal daa mel ni piccu géej sax la gën a dugal sey aywa déglu bàyyi ma dugg mu ne daa mel ni si piccu géej la gën a dugal ndeysaan fayaadul jismi tayrun kal xariiri tawilul fammi kal kurki déglu mu ne wa fil janbayni wa fil aynayni suudun kalkahili janaaxayni suwaadun tarfiyaame wa fil aynayni wa fil aynayni boo xoolee bët yi nee na bët yi lu noir li si nekk nee na dafa fés foofu booy xool picc mi nii nee na lu noir bi fés na lool foncé lool suudun kalkahili ñuul kub demal janaaxayni suwaadun tarfiyaame mu ne laa bi dafa weex tal waaye bu mu demee ba sa cat la dafa sàcce ñuul dafa sàcce ñuul mais bu mu demee ba sa cat bi dafa sàcce ñuul déglu wa fil aynayni suudun kal kaxiili janaaxayni suwaadun tarfiyaame déglu baax mu ne la foofu nga yem mu ne déedéet moom picc moomu sax mu ne sawaadul wast sawaadul wasti riishayni sawaadun wa fil janbayni xudurun kal kataame mu ne boo demee ba si ginnaaw picc bi tamit am na ñuul bu mu sàccaat si ginnaaw moo tax léeg-léeg nga gis picc bi am benn bu nu am lu noir di génne si ginnaaw waaye li si gën a neex mu ne la picc mi ginnaaw gi boo ko doon misaale noo koy misaale mu ne kasiraay wasfan bi tamaami mu ne picc mi ginnaaw bi soo ko tolloo léegi lii boo ko tolloo léegi lii dina tolloo picc moom rafet na de waaye nag mu ne picc moom nag ca taawuusi mustawiyaat mais picc moom mu ngi mel ni pon PAON benn picc bu rafet la gars yi boo leen ko tàppee di ngeen ko gis mu ne pon lay ndoroon waaye démb sa xadis waxoon na al-mahdi taawuusu ahli janna xam nga picc moom moo gën a rafet si picc yi moo tax mu ne mahdiyul muntazar aljanna moo fa gën a rafet xanaa waxuñu Seydina Muhammad dañoo coppat si taaram jox Yusufa léegi ñu ne mahdiyul muntazar moo tax xamit aljanna contradictoire wala la xanaa mahdiyul muntazar mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaqan waaw mahdiyul muntazar mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye mënu mu bi continuer ba tey xool ne lii daal bi ma ko xoolee damaa jaaxle amul ba si jamono Seydina mu doon mu doog a am moo tax mu ne ajib naa ñun yéemu nañu fii xalifatina kiraam yi suñu xalifa bu tedd bii ajaay boobu mu ne loo xool si man ñu yoon ay kéemtaan waaye nag ku kawe la su borom subhanahu wa taala ku màgg la su borom subhanahu wa taala mu ne wa ru'yatuha gharibun fi zaman la waxatal ana yaa kiraam mu ne bàyyi ma jooy ku mel ni moom doo doog a gisati si kaw suuf yéen a dégg benn kër ñu ne diw de topp na 40 ans diw fa fàddu ka laay nga koy fekk de topp ci 40 ans te fàddu suhu xamsu ayaamin bi aydi sil kirami ma salaam mu ne picc mi def na ko juróomi fan yooyu fan picc mi nekk na ak Seydina Mandione mu ne nag rixaalun kaña doxal yawmal qurbati fil qarar picc mi ban jour la génne wax naa ko sànq jour altine day ma toog altine la ay waay alxames si guddi la picc ma dem am nga altine talaata àllarba alxames si guddi muy juróomeelu fan bi pour vendredi bi duggal si la picc ma daal di dem kon kooku moom lañ war a jàngal muy Seydina Omar Laye topp Seydina Mandione nag waaye dafa bokk si ay matuwaay moom Seydina Mandione muy bàyyi alayhi salaam daf ne woon
ñetti ruux ñoo ma gëm keneen ñetteel boo ni Seydina ma jox kon loolu martaba la si martaba Seydina ma jox alayhi salaatu wasalaam waaye beneen martaba bi mooy nekk si ay xat-xat muy ngeen jagal yàlla digalu ko benn takkandeeram lu dul mu def indi ci Seydina Mandione mi toll si moom mu jégal si kàddu mu ne ñi ñëwoon seet Seydina Limaamu bi ñuy ñibbi dañoo daje tafsir ak Seynabou Diène ñu ànd ak Ali Yaaka ak Seynabou Diène moo boot Seydina Mandione alayhi salaatu wasalaam kon loolu martaba la si martabay Seydina Mandione parce que lan moo tax mu ne Mandione yàlla daf ko rus armeel li mu dugg sax kuñ fa daan mbugal bàyyi nañ ka kon loolu si ay maraati bi Seydina Mandione alayhi salaatu wasalaam la bokk bàyyi gars yi ni indil leen ma ko boo leen ma indil leen ne woon mooy Mandione mooy wér ma dem yàlla bi kon bal du fi tax Seydina Limaamu génn àddina imaam sax ne Mahdi yu laay dem na Isa dem bu leen jum seeti leen kan la wax Mandione kon Seydina Mandione am na martaba bu rëy si biir diine waaye nag martaba bi li muy rëy man jikko yee ma ëppal importance na nit ki boo koy roy da nga koy roy si ay jikko ndax loolu ni gars yi di wax conférence boo déggee si koor gi ñu naan la crise des valeurs conférence yëpp si koor gi loolu la crise des valeurs waaw te chaque année ñu dem gàmm chaque année ñu dem màggal chaque année ñu dem yow ba tey la crise des valeurs kon ñi ngay dem war ngaa laaj naka lañ doon dundee Seydina Mandione bi mu toppee Seydina Issa 40 ans zéro faute waaye moo di mu xool ko nag nekk la kal xilaafa Seydina Mandione nag wax dëgg yàlla da ngaa mérito xilaafa gi xulfullaahi yaa ko noonu yàlla daal moo jël xilaafa gi daal di la koy jox yow Seydina Mandione mu ne nag axlaftaha bayna ixwaani wa sahbihim jiital yàlla jox na la ka si diggante saxaaba yi ak njaboot yi nga jiite leen ñoom ñëpp yow Seydina Mandione mu ne Seydina Mandione jikko yi lay wax mu ne hudan wa taqwa wa sabra mu ne doon na si baayam Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ak njub ku jub la woon moom Seydina Mandione ku ragaloon yàlla la ku mënoon a muñ la ndax muñ 40 ans nga muñal ko nit doomu bàyyi yombul mu ne nag ku sàmm woon la moom Seydina Mandione alayhi salaatu wasalaam si wax yi ak si jëf ku sàmm woon la moom Seydina Mandione mu ne nag fu ma kamaal la ak matoon moom Seydina Mandione ku matoon la wa husnul fi'li ak rafetoon ak jëf yaa kurama ku tedd la woon moom Seydina Mandione amoon na ay martaba parce que am na maa sirril munkatimi amoon na mbóot mu nëbbu mbóot mu nëbbu mooy lan Omar ma dikkee fari yaaram daa njaamat naa ko xeesoon ñuul na waaye gars yi fi ñu leen yem loola ñuy yem fi ñu leen yem loola ñuy yem waaye nag am na martaba bu nëbbu moom Seydina Mandione alayhi salaatu wasalaam waaye mu ne doon na si baayam tamit ak ñeewante xam nga ko am ñeewante doo jël sab loxo wala sab làmmañ daasal ko ba mu taaf di si toroxal ay wala nga maam yoon ko amoon ñeewante la waaye nag fan mu ne si biir jaam ñi ba pare daf leen yërëmoon yërmande ko ak ñeewante boobu mu ngi mel ni kal ak comme baayam la si doon na yàlla waxoon na ko fa bimaa rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalidal qalbi lanfaddu min hawlik kon fa'fu anhum wastaghfir lahum wastaabirhum fil amr fa idaa azamta nag fa tawakkal ala allah bàyyi laay bi ñu ko yàlla taggaat yërmande la ko taggee gis naa da nga ànd ak nit ñi leen yërëm da nga leen a yërëm ndax boo nekkoon koo xamante ne addabani rabbi fa ahsana taqdimi nee na yàlla moo ma yar defar sama yar kon bu ko borom subhanahu wa ta'ala jaaral fu mu ko jaaraloon kon nee na tax sa xol du baax ñi la jigéen ñi duñ la mën a jigéen kon si bàyyam la ko doon bàyyi alayhi salaam da daan diisoo ak mag ñi Seydina Mandione si moom la ko jàngee xoolal bi ñu jógee Gorée bàyyi alayhi salaam ne leen nañu jël gaal gi si gàttal mu delloo ñu fa ñu jógee woon ñu ne ko non non Limaamu nañ jël beneen gaal gi moo gën a rafet si solidarité
mu ne ay nañ jël gaal gi aywa gaal gi sëy naari maam wax ne nañ ko jël gaal gi dem na Dakar ba ñëw ñoom gaal gi buñ ko jubloo Dakar mu jublu Tëngéej waaw ba gaal gi dem ba ñëwaat sëy naari maam ne leen law xultu kasba annaasu saadiqatun fa yasrifu Allahu kasbi sidqa mawqifi bi mu ne su ma tànnoon wax lu ma neex yéen ngeen wax dëgg yàlla soppi seen dëggoo boo ko def kat nii man sama neen boog yàlla wallaahi kon si baayam la ko doon ne diisoo bi moo tax kilifa day woyof tey naa ma ñoon ba tey si ay jikkoom mu ne nag li kasri nafi wal niami ak bëri woon njariñ ak bëri woon ay xéewal moom sëy naa ma ñoon jërëjëf ku bëri woon njariñ la ku bëri woon xéewal la voilà da nga daan ñëw yow taalibe mu yëkkati si poosam jox la daanuñ encaissé de da ngay ñëw yëkkati jox la tey alayhi salaam nee na moom démb nee na ki gën si nit ñi mooy ki leen ëppal njariñ te tey naa mu leen ko amaloon nit ñi njariñ la mu ne naanu fi ñaagul du kuy am dinay du kuy soxlu ñenni girek bakkenam mu ne ba tey moom sëy naa ma doon walakin awrasahu ma kaana xaamiluhu abuhu aydan sumal kabiru muxtarami moom sëy naa ma doon yàllaa ko donale yàlla moo ko jël teegal ka lan la ko jox mu ne jox naka la baayam gàddu woon ak magam jaax sëy naa Baye Sëriñ Taw mu ñu koy firi Baye Sëriñ Taw la wax nee na sama yen bi daa diis lu tax mu ne maa yenu sama yenu Baye ma njool yenu sama yenu Seydi Baye Seydi yenu Seydina Limaamu Laay kon moo tax mu ne la sax Seydina ma ñoon yenn na la baayam yenu woon ak la magam Seydina Isaa yenu woon waaye nag bi mu ko yenoo ba pare dafa wóor te bokk na si jikko yi nga xam ne yàlla taggee naka si jullit ñi si suratul mu'minuun wallaziina hum borom subhaanahu wa taala di wax naan ña nga xam ne ñu wóor lañu ba noppi seen kàddu buñ ko xësee ba joxe rek joxe nañ sëy naa mu ne ku wóor la woon mu ne ko amoon ay teggin la waaye tamit ko amoon ay teraanga sey wallaahi yàlla san waaye nag dib góor pire sey dib góor pire moom sëy naa mu doon mu ne kersam nag kersam foo ko natt weesu nag sey moo tax jigéen ñi war nañ jàngal foofu kersa si meeku too ko mbedd mi ndeysaan nga ni ku bàyyiwul kër nit seen kër sey ndeysaan doy na waar doy na waar lool wala tabarraj ma tabarrajul jaahiliyyati ula topp mbedd mi di taxawaal fu sabar am nga fu ndëpp am nga dem ndeysaan fu ndëppi caaxaan am nga dem ba pare naan da ngay askan ne sa bopp say naa Limaamu Laay ndeysaan nga kaa xoolaat de wallaahi gis nga yéen alayhi salaatu salaam nee na ngëm alxayaawu nizaamul iman idaa lam tatnaqi fasna wasita nee na ngëm gi nga gëm nee na daa am lu koy organiser lan moo koy organiser mu ne kersa mu ne boo gëmee yàlla kersa gi moo lay organiser sa ngëm yàlla boobu des fois nga gis nga mu def nangam mu comporté woon nee na ni nga ne ko yow de lii waroo kaa sol nangam mu ne la yàlla xol bi lay xool sey waaye marchandise bu génnee boutique bi perte fa la wallaahi Alassane jigéen joo xamante ni fu gaañi war a dem soirée yow la ñuy fekk wallaahi sorti yow la ñuy ooli wallaahi sabar yow la ñuy ooli nga ànd ak ñoom joxe ci carte yi nëpp yow la ñu àndal ndeysaan lépp lu tëbli si wàllum caaxaan yow la ñuy fekke parce que koñ bi yaa gën a ñàkk ci wallaahi mooy marchandise bi dëgg la waaw yaay marchandise su koñ bi wallaahi Alassane dëgg la de kuy def yi du caaxaan yow lay xëcc yóbbu la wallaahi dëgg la de kon an sa kers waaw waaw fu mu ne an sa jomba ndeysaan te dafa am lu ñuy xàmmee jigéen ñi julli gaañi bu ñu waree takk xam nañ kër yi ñuy dugg ak a ñoom wallaahi xam kon kersa yéen ay saa nee na kersa sax foofu mooy gëm ndeysaan waaw yàlla ne la muurul nga ne ko muuruma solal lu jot nga ne ko soluma lu jot nit ne la nangam nga ne ko xol bi la yàlla di xool ay waay yow yaay def choix entre da ngay dàq digle bi yàlla wala ngay topp topp sa bopp ndeysaan kon am na yoo xamante ne yu jar a bàyyi xel la kersa gi nañ ko delloo si waat ñun suñu mbokk jigéen ñi sut yenn saa yi boo xoolee jigéen nii doo ko xoolaat wallaahi dëgg la de
ndeysaan solo ba pare rafle wallaahi Alassane dëgg la ndeysaan bu njëkk jigéen bu la seen ñeenti bët bu dajee mu sëgg waaye léegi waaye léegi xool ba mu kii la ñett teggin ci ndaw ñaar jigéen képp sa woon muy jigéen képp sa watul bi lim ca Seydina Mandione xattam lal xëyaaw muy tasi nee na kersa gi ma amoon sax nee na dafa taxawoon ak moom moom Seydina Mandione kersa boobu kon nañu delluwaat si kersa mu ne nag wa xismatu nafsihi mu ne Seydina Mandione amoon nañ bàyyi amoon muy xaaju jëmm mag ñi ne daan nañ toog nii am na yenn heure Seydina Mandione nii lay def fekk nee boo ñëwee di wax ju safaanu amoon na karaw nopp yu nekkoon fii nee day fàttaat ci bi du dégg bu dee wax ju bon la bu ko dégg mag ñi xamoon nañ période yooyu mu ne daan na xaaj jëmmam wa maa bihi mu ne man doon tamit xasatun amoon na ay jëgle yu ko yàlla defal tabaarakallaahu yàlla moo barkeel zakal xismu boobu lépp xaaj mun من تبارك يا أسخل الخالقين نرن مالك الله مارن ندا ويكما من قربا زنبون خرام سلام mu ne aali maraati boobu mu ne ay martabaam lu kawe la woon moom Seydina Mandione donc ji masa jëlawu nee na rawoon na ay maasam yëpp amul kenn ko daan tukkali ak Seydina Mandione alayhi salaatu salaam mu ne xeetu teraanga yi moo ko ëppale sax ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon moom Seydina Mandione mu ne nag daan na sàmm njaboot bi daan jubal ñi nga xam ne di leen orienté ñi ñëw xentu du Seydina Limaamu daan na leen orienté waaye nag comme naka baayam daan defee comme na baayam daan sàmme jaam ñi mais Seydina Mandione bi mu toogee noonu la doon sàmme jaam ñi mu ne nag lahu maqaamu rijaalillahi amoon na marché ba góor yàlla moom Seydina Mandione kon nag yéen waa Kër Baye Laye déglu leen Baye Modou nee na kon fekk ni doo farlu leen ci lan mu ne yaawli albaab yéen borom xel yi nag maanaam li may wax nii nee na borom xel yi lay wax yàlla wax na alladina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsanahu yàlla loolu la soxla ñi nga xam ne ñooy déglu wax ba pare la sa gën a rafet ñu jël sa jëfandikoo yàlla nee na ñooy borom xel yi kon nañu xool jikkoy Seydina Mandione ku si nekk li nga manqué nga jéem ko mottali sa bopp mu ne imaanam na ngeen sax si ngëm ay Baye Laye du Rasulullah nee na bu mu yëngal seenu ngëm Baye Laye li waaje waxoon ne bu bàyyi woon ba appel géej gi débordé daaneel fa bu daaneel armeel daaneel yëpp daaneel yoon nee na bu mu wàññi tarfatal ay ni suñu gëm Seydina da koy dëgëral la nga gën a dëgëral mooy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa kon sallam si loolu la ñuy ñaan mu ne bilaa saami bu leen mas a yokk si gëm Seydina Limaamu bu leen nekk fii di taram mu ne nag Seydina Mandione tamit doon na ay xeetu ngëneel si baayam doon na tamit wóor yaqiin bu wér si gëm ne Seydina Limaamu Laay mooy Muhammadu Rasulullah waaye gëm ne tamit ne borom bi subhaanahu wa taala mooy azza wa jalla waaye amoon na xam-xam boo xamante ne bi laa kadbin wala boo xam-xam doo jël naan lii moo si rafet wala lii rek si moom Seydina Mandione ba pare amul woon kenn mënu kaa tuumaal si dara moom Seydina Mandione mu ne ko jàmbaare la woon daan na xuppe képp ku mu war a xuppa dina la xuppa képp ku mu war a bégal dina la bégal loolu mooy ma xaabam góor yàlla wala yaxaaf fillaahi lawmata laa'im ragaluñu ku leen yedd si seen borom bu ñu la waree xuppa ne la yoon bi du nii dañ naan laan yoon bi du nii ak garaat yoo manti yor boo nekkee si yoon bi ñu ne la yoon bi lii la wala nag ku bëri woon xéewal la si jaam ñi mun Seydina Mandione waaye daal na digle lu baax di tere lu bon waaye tamit di tere loo xam ne dañ kaa sib di tere lu xaraam lu sib lu ñu sib sax daan am si peggum Seydina Mandione alayhi salaatu salaam ne nag mooy ki nga xam ne moo beesal diine Seydina Limaamu bi nga xam ne yàlla yónni na ko si mbooleem nit ñi mu ne daan na dénk moom Seydina Mandione ngir yërmandeem daan na dénk jàmm ñi kama bi Rasulullah comme ni bàyyam daan dénkaane mais som Seydina Mandione daan na dénk saxaaba yi boole ko ak yitte
mu ne boo gisaan Seydina Muhammad di nga gis lan ngay gis mu ne ñu lii ba saatu mu ne mu ñam nga rek boo ko gisaan moom nga daan njëkk a gis mu ne daan na teral nit ñi si alalam ba pare may leen gam mu ne mosula deñ moom Seydina Muhammad di roy magam ja ak baayam ba si njub ak ragal yàlla ñu fi jiitu mu ne nag si loolu moo tax mu làq seen ngërëm ñoom ñaar làq na ngërëmu Seydina Limaamu alayhi salaam làq na ngërëmu Seydina Isaa lu tax mu ne ngir déglu jëm leen daan déglu di jëfe seen ne nag amoon na ay xeeru teraanga yoo xamante ne si baayam la ko jële waat daan naka roy amoon na ay jikko yoo xamante ne moom Seydina Mandione yu mu baaxoo la doon def ku rafetoon jikko la moom Seydina Mandione bi mu koy tëj nag mu ne jikko yi yëpp mën a limal yàlla dajale na ko ci Seydina Mandione waaye nag kenn du am jikko yi lu dul ki nga xam ne borom bi subhanahu wa taala moo la ñaagal kon jikko yooyu mooy jikko yi Seydina Mandione benn rek laa siy jël muy yonent alayhi salaatu wa salaam ngeen jéggal dafa wax man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut nee na képp ku gëm yàlla gëm ne yawmal qiyaam am na nga wax lu baax wala nga noppi boo seetee perturbation yi am ci société yi ci kër yi ci famille yi làmmeñ bu ñu fecc la làmmeñ bu ñu fecc yàlla nee na la boo xuuloo li naasi husnan boo demee lay wax waxal lu rafet foofu la yàlla dem mu ne diine gis nga Firawna moo gën a beew si yàlla binda la la wax Moussa ak Firawna Moussa ak Haaruna izhaba ila Firawna waaye nag taxaw ba pare mu ne nag wa quulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yaxshaa dëgg la Firawna li mu wax kenn mosu kaa wax mais dem leen ci moom ngeen wax ka wax ju nooy ngir moom mu fàttali ko ngir mën a delloo ginnaaw waaye léegi ñun ñu ngi boyal suñu làmmeñ moo tax yéen alayhi salaam ne jullit pire mooy jullit bi nga xam ne jullit ñi muccee nañu soo ayub làmmeñ mucce sa ayub loxo kon képp koo xamante ne yaa ngi naan dox du la raw sa jàkka ja yaa salaam yaa salaam yaa salaam mayoo kenn jàmm yaa latif gërëmoo kenn yaa rahman amoo kenn koo jekkoo mu dee te yéen alayhi salaam waxoon la tuzhiri samaata li axika ab jullit du wax ñaw ab jullit du wax ñaw maa nga yéenewul ab jullit du ko wax parce que lan moo tax mu ne yàlla mën na kaa teg din doon teg la ka wallahi ala sa kon nañu xif tur lisaan moo tax mu ne nag bàkkaar yi ëpp si doomu aadama def làmmeñ moo koy def moo tax dina bëri ñoo xamante ne seen làmmeñ boo leen dugal safara waxoon na démb ne waxtu leen ma ñaar ma resal leen àjjana téel leen ma seen làmmeñ yi ngeen téel ma di nekk seen diggante ñaari tànk yi boo ko defee yow man xiyaam boo leen ñëwee ma resal leen àjjana waaye ñaar yooyu lañ gën a fekki leen ñaar yooyu moo gën a fekkeeku si jamono léegi dëgg la de gis nga cër yi bu ñu xëyee dañ naan làmmeñ yi ay waay dimbali ñu rek boo muccee ñu mucc boo muccul du ñu mucc kon nañu jéem a téye suñu làmmeñ wala sëy naa Limaamu Laay maa ngi leen nekk si làmmeñ xool la ngeen di wax ak la ngeen noppi waaree koo xamante ne doo wax lu baax surtout fekk ñaar ñi ànd nga fexe ba jaxase leen wala ab famille nga fexe ba tas ka yéen a nee na kooku kenn mënoo tax ba mu dugg àjjana nee na kooku du dugg àjjana ku tas ab famille wala nga tas ñaar ñi ànd léegi doo dugg àjjana laa yadxulul jannata nammaam laa yadxulul jannata xaati'u raay ku dox mbokk tamit àjjana doo fa dugg te làmmeñ ñi nañu jël léegi def ka ay paaka di tas rek wallahi dëgg la te yàlla nee na képp koo xamante ne jot nga lu bon di def lu bon fexe ba nit ñi di si jot te sa làmmeñ nee na dinaa la mbugal àdduna mbugal la àllaaxira waaye sama yërmande dama la siy tax wallahi ala sa ndax loolu jar na ko jaru ko kon nañu def hifzul lisaan muy sàmm suñu làmmeñ sàmm suñu làmmeñ aksaru xataa ibnu aadama min lisaan yi moo tax mu ne la salaamatul insaan fi hifzi lisaan yi nit ki li koy muccal mooy mu sàmm làmmeñam des fois nit wax ba dugal bopp ba dugg si loo xamante ne si mën a génn des fois mu wax ba dugg si loo xamante ne si mën a génn kon nañu roy Seydina Mandione si noppi képp koo xamante ne gémmiñ buy nàkkee wax jàmm kon képp koo xamante ne mën na wax lu baax yaa ngi lan ma la wax. allahumma salli ala sayyidina Muhammad